لا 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 لا
ألا يا رب سيدنا من
I'm gonna go.
dilen ñaanal wër ak guddu fat ak sutura ak jubo amin dal len ko yalla defal ñu jotay bi bi jital ci nuyo bi suñu imam dama fi yalla tegal ñu amin ñu imam amin suñu sey suñu xay suñu wëdeur yalla yalla oyofal yeen bi yalla yalla oyofal yeen bi responsabilité bu dis yalla yalla jappale amin yaakar yu tabbi ci sa kaw yalla la ci yalla won lu sup sa ñop ci mbax ak réussite donc na yalla yalla di nuyu suñu samay ñu daam yott bi ci jotaay bi di abdullah seigne makkar sidina bi mamu ak njabotu baye lay jep yalla mi fay yalla yalla fay len te yalla yagal sa taxaway nuyu suñu baye ñi dal ndax bu tewé ñu jël loxo nuyo bi tek ci loxom pa ibrahim matale mu yubali ñepp nak ndax cër bi kat yalla dox yalla yalla fi ko safan do lu sewel do lu ci sufor barka bay lay yam ko tanté nuyo ci kat kat yi way way kat sunu doyen bay sa dañu kay tek ci lox yo bari ay rakam pa ibrahim ma gi tok elhaji lamine bayonge kulim djoum ak ñu fiiron tante bi yalla yalla di seen jaam amin def seen sutura monsieur le maire de le ni bu baax le zia ñu jotay bu seen abou john di len nuyu ñepp nak bayu ñu kenn kenn yalla yalla sutura de allah di si di bay jaagora jom jotay bepp jotay bepp jotay bepp bay bram jere jere jeuf jere jeuf ko def li la war wacc dama koy wax dika bamt sa su nek la jonge sen way tour yi ngeen woto sama kaddu la sama wax la ko ci feugatu won ci sa bammel dox dugg sa keur sunu baye jibril jay sunu baye bakum keur ani lamina pap ibrahim mi ni ñinga ci geew ba di tuddu yalla boole ka pour sayyidina imam bi du ni ñom lu ñuy def fofa am de xara yoy lu ñuy def fofa yoyu baye lu ñu ko wax ndax wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi izni rabbih so fu sel meñ ñet mu sel rek lay jox ala ci xawra kon jere gen jox am sal xol lu dem ba jere gen jox responsabilité yi metti na dis na té ku mëna bagante ci réew yi nga ndox dundal li di dakk nak ci sédé moy lo xamanteni boko waxé ñu ni dëkk la waxu ko ci par parlo waxu ci dara day wax ci dëkk wallahi yalla amin way amin bab wutu nga ko ci ku nakaré wu wutu nga yit bay histoire bu fatte ci diiné ci dëgg la dañu xamanteni ah bu nekkul doomu sayyidina imam yi amna fu bu fi diine ji yegge sen tank ak sen loxo ci biir deug la diine ji kenn lu ko tuddu genn ci oustad bobu ko deug la yalla na fi pey ilay dafa mel dafa mel nuyu nañu ak bi yepp ak bi yepp way di ñaanal sama mbokk ma sama mbokk la ci bekk yalla xépp lay bëgg mo bëgg yalla ko yalla
يوبو تي اجينا يي غنا بارك باي بيني اوبي دانيو اوبي اي تودو يالا يو خامتيني بو نوي تي يمون نيان ني بي دوي الله بو نوي تي يمون نيان ني بي دوي dañu nek ci wër wo xamni door ka taxul nga yeggal ko yeen mi dikko dañu nek ci wër wo xamanteni door ko taxul nga yeggal ko dañu nek ci wër wo xamanteni fekke ko reñ taxul na fekke ko deul am jor dor ko taxul nga yeggal fekk ka len garantie wolay do koy fekk de bari nañu ko fekke won daw ren ay dew lañ wallah te bari tay tolu daw ku len waxon ni moy seen muju koor ni wedd ko bari nañu ko dor ba am juroomi fan bu suba bala wer ni di ter ni yu ni bi bare nan bokutul ñu ci ñakay fekke de wet bare nan ko fekke ren ren moy seen muju ko ñu am chance ñu am chance fekke ko way kunu bayna al khawf wa raja nek len ci digeunte yaakar ak ragal yow sirat al malik ne jana hay raja wat wal wal khawf tirnahu malik nek ci dugante yakara ragal di ñokk li nak fekke bu dewe ni waye di ragal ni ko xuna yalla man lo dox te yalla bu mu dox nga taxaw yakara ci lepp wa ko ñu ñu ka fekke ci suren te suñu fekke ci dewe ni dewe wuul damay wéru wéru promotion ani lan mo lo moy sel ba bu ala je nga bokk ci ñele ñele doy ñam ba ñi ñew wa siqa allazina kafaru lu mu tek ila jahannam zumaran hatta ila jahannam futihat ابوابها يقول لك وسيق الذين اتخذوا ربهم الى الجنه زمرا اتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها او انتك من الله وسيق الذين كفروا ها الى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها يملك وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها في وقت نفنيو فأوانو حتى إذا جاء فتحت أبوابها حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها يا ديفيرنس أمنا ديفيرنس walay waxtane motax gis nga pirim alquran de nga tooti ndax ak baraxa man tek bax na ci dafa am fu mu dugg fo xamanteni programme nahur wa siqal lazin kafaru ila ja'alna mazumran hatta iza ja'uha ni tek ni futihat abwaabuha ni fole wasiq allazin taqaw rabbuhum ila jahannam ila ila jannati zumran hatta iza ja'uha wa futihat abwaabuha waaw gogu waaw mo do won graame tu graame tu de waaw saman waaw bi wone ni juroom ñett lay taxawé fu mu taxawé rek gogu waaw xamal ni yorul chiffre 7 yorul bu 6 yamul bu 4 bu 8 la taxawé yalla dina bëgg wax ni man yalla ni ma baxé ni ma baxé suma jëlé bunti aljala bunti aljala def ko juroom ñaari bunti bu ma jëlé pour safara
def ko juroom ñaari punt delu ginaaw jël punt aljana def ko juroom ñaari punt mi tollu ay punt da fay mel sama man dess na yalla ne bima defé saxoro juroom ñaari punt dama delu ginaaw def aljana juroom ñetti punt safara juroom ñaari punt lo aljana juroom ñetti punt lo motax yalla ni وسيق الذين اتقوا ربهم الى الجنه زمرا حتى اذا جاءوا فتحت ابوابها واو نيتي بونت تاخوما جو ماي نوت جوروم نيتي بونت يوي نك امنا سي بونت بو خامتيني مومن تودي ريا يالا ني بو بس بنتا بابا ديكل نيب ني جوك لين كو نيك جوك ماني فكتو لين كو نيك فكتو كو نيك فكتو جوك لين نيب جوك يوم يوم باخو في سوري ها فتاتونا افواجا وفتحت السماء فكانت ابوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا كما قلت ان جهنم كانت مرسالا خم نكم للتاخير مابا لابسين اقل لا لابسين فيها اقل يا ملك يوم ينفخ في الصور فصرخ من في السماوات ومن في الارض الى ما شاء الله ثم نفخ في اخرى فاذا هم قيام ينظر ادرس رجال كبير من القران رجل بيقول لي الوجه والملائكه صفن دبا بوبا نجي خامني لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صواب يا لا دوم يا ذلك يوم لا دغنان لو كان داي فاي لوي فاي مني جيف يا امالو يالا دو فاي موك بوخ باي جيف دجت جيف لين امالو دوك لين دي جيف كو نين جيف فسير الله اعمالكم ورسوله كون نك ديفون نين سي ادنا بما گيرم دي داي بيسو فاي دي لا ني ديف كاي ران اي سابي اي سابي اي سابي يالا لي سابي ماتنا ني ماتنا رفتنا ني رفتنا جوبنا موني جوبنا موني علي كنتو ادري ني بيلن كو موني دوغلن نك بن بار بن yen ci sap sap ye na sap yef taxaw sap yef taxaw yep taxaw muni an ni do wor ñu ni ñi daan wor ñu neure ñu ni ñi daan wor ñu ci sap yef bugu ci sap ko rek ñi doon wor gaay na rochet posen rochet posen dug ñom ñep ba aligné ci sap ñi doon koor yalla ne addu ni buntu yubbe ko len yubbe ko muni sap bi pour ñi doon waxe selal la ñom doon day addu ni dug addu na ndank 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 te ci lu dara ci lu yep taxaw بنت بومي كنت ريا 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 بومي ميكا موي اجي وور ني تاي سيلال ريا الجنه تاي بالكو ني وور تاي سيلال كون كنت بغو كنت بغي بوك بولي ta fekk kareen ta sa fekk ki diwun wuurul loola daboon téyun téye jëkkeya mu rëccoon góor góorlu dab ko ci bii ndax sa musuma wóorul la xama ndax dénge li mu wax dég njoon ñaam mi dégg na ah dama ni koon ñu ngi fekkee nan ko rek te ku ne xennam na bunt àddana yooyu te su ñu fekk ki diwun wóorul ku ci ne la la rëccoon ca daawa daawaati jëg te bu diwen leer la ndax teg na ci sa loxoom jëg gor gor la ci rëccoon dalay paré ko bala ñu dem sa diwen newul ci suñu loxo ci loxo yàlla ne ko abraham subhanallah la ilaha illallah
deglu ñaari mbokh yi afara ay tum ma tumuna a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqu muy bu jëk nahnu qadarna baynakum al-mawt wa ma nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amsalukum wa nunshikum fi ma la ta'lamun deglu ya mulaqar fara'aytum al-ma alladhi tashrabun ayma أنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء لجعلناه أجاجا فلو لا ko fi top kuma meuna do ko fi beugal kuma meuna do ko fat sa waxtu tok kenen kudul yalla yak na te bala la kay xam bis pench ñu dajef du manal bopum dara balay manal dal xam mo yalla ki bind do mo adama ci ndox do la bëgg wax ni xolal xalé ji ma ci def ben ndox mo xamanteni couleur bu xal la ko def fan lay joge mu ni ci ndikal do mo adama ñi ni kam mom rek la demal ci demal ci demal demal ci fekk dama ci wax ne yumina dedet ko ka juwat la ndox momu di tokante man yu ñu bind ci doom adama goor nga gis gane ndox gu yamul ak bobu ndax lek lek nga yenulu dis dug ci bir toilette dis di tour ndox seen ni amna lu genn ci yow lu yamul ak ndox mom te yep di jaar ci ben yoon te melnu yamul melo yamul kula ni ko ande ni wa mu ni baye bok te ma ko di balen ni muy dedet mu ni yamul ak ndox mi nga xamanteni da nga fekk lo bëgg lo jotul diko xol di ci banexu diko xol di ci banexu diko xol di ci banexu ba dem wet ci wet ci sa bop yit ni am nga leen lo genn lu yamul ak ndox ma nga seewul amna ndox bo xamanteni taxuma jox imam bi nako jangale ba tay bu genné ci yow do sangu da ngay raxas rek dem julli ci am deet amna ndox mo xamanteni bu genné ci yow kenn du karaxas da ngay sangu ndax da nga sey da nga jaxaso amna ndox mo xamanteni bu genné ci yow don't sey lo muy gënt bu melni sey da ngay sangu wa ñu ka ñetti façon yi ndox yi muy mom la bind doom adama da may won ni nit manul yalla man encore une fois je le répète ko top ko dul ci yaq muni xam nga ban xarinte la def muni amuni jappal ni bedd ko lo ndox ma fekk ni kudu fekk ni ko xox fekk ni ko wex fekk ara fekk ku mu meuna doon ak quelque soit couleur bo yor ben ndox mi ak la la jox ba ma sotti le ndox bi ba mu sotte ko ci la bind ci wex mu wex tal bind ci ki ñuur mu ñuur ko bind ci ka xonko mu xonko tu bind ci nar bi mo mel non mu ni ci ben ndox mi nga xamanteni segguma ko bu wutal ko ko wex ak nuur segguma ko bu wutal ko tubab ak nar segguma ko bu wutal ko mara don ben ndox rek la wacce mutasaro couleur yu bari tuddu ci ko wex ak nuur ko mara don ci mom ak grand deug lo def muni bamuy door ndox kessa la ma denc ki bamuy jikki jikki mu jël ndox mu nekkon ndox def ko deret ndox mu soppel ko deret ku ka mal borom rek ba ma jikki jikki baye deret jël ndox mi def ko suxu yapp ku ka mal bamuy départ ndox la wala legi dépassé na ndox deret la legi dépassé na deret suxu yapp la ma jekk jekk baye di am ndox ni xam nga luma def dama jël yapp wo roof ka ay yax ko xamal ma baye dara ci baye yax yi ma jël ndox bi def ko ay sidit ko xamal ma jekk jekk baye sidit bi jël ndox mi def ko der bu fatani départ bi dox ki sala wala gis nga étape yi mu jaar étape yi mu jaar way tay ki fi jaar ak yow nit da fay meuna jaar ak kenen ku dul yaa yaa do ko man nak nga meuna jaamo kenen di top kenen di yak sa tan ci kenen di bay bokul lay waxa ma def ko der
ما def kadem yow ma ci ma jikki jikki ndox mu doon won ma roof ko ay beut beut ndax fi lan ka dagge dedet ci birit nay te jog gi do ma jirat même ndox mi lal ci kawar djel ndox mi ben ci ay bakkel djel ndox mi xal ci gemmi djel ndox mi roof ci lat may djel ndox mi lonk ka ay nop djel ndox mi sanni ka ñaari tun ñaari tun انا مدعوه ايميني فقم واي ولسانا وشفتين وهديناه نجدين مد السر ونجد الخير ما جو نيار سو دات لب تي ام نخ نانا موني بريت جودو ميم نخ مي ماني كا ديمال ما ديف لي تيمير جوني لانغ يو بوكلو اك مروما خولال سينيغال نياتا كادو فيا ñi ngay lak olof ñi ngay lak pun ñi ngay lak bambara ñi ngay lak sereer ñi ngay lak jola ñi ngay lek lu ne yaal ni ndax yemul len lan ngay bari ni ma ka mala da jele lepp man mala ci te ibrahima senegal wax muni tongal frontiere bo demé bu europe fekk sen lan ngay wuté kedi lak almo kedi lak dam danwa kedi lak italien kedi lak la cruz kedi lak français kedi lak arab lepp ke départ ba ben ndox la japp di ka top di ka top di ka top di ka top di ka tassare di ka top di ka tassare ba ku nit ci jël sa jël ma ngi ci jël ma yaw fa ngay muy dede xol len ni ma dagge frontière ni ma dagge frontière rew mu ne xam fa ngay am dat woné khalas ni la yaangi gambie nak leng duggu sénégal ngay khalas ni yaangi mar yaangi frontière mar ak sénégal leng duggu yaangi maro ak fole yaangi cameroun ak fole yaay côte d'ivoire mu ne xol leen ni ma def frontière mako dok dogal dok dogal dok dogal bayi leen lool ndax jaaxam leen li dekk pikine yépp difa yéwo yeen wa cameroun ndax jaaxam leen li dekk pikine yépp difa yéwo fam la ñuy jëlé pepp mi leen di guddul pepp mi leen di guddul fam lañ jëw xolal ki dundal pikine moy dundal cameroun moy dundal yara moy dundal xolal kokoy dundal jambi moy dundal moy dundal europe moy dundal ñepp yalla neena ndax pepp mi ngeen di lek yeb jaaxalu len fu mu joge inna sababna ma a sabba suma sakhna al arda sakha fa anbatna fiha abban wa nabban wa habban wa zaytuna wa nakhlan wa khalaida khulban wa faakatan wa abban mata'an lakum wa lakum bay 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 jëj bobu ndox la def bay la monsieur la mo ni ma ngi diwat balen ndox bo xamanteni ndoxu taw la ko tudde ma xidal sama asalam ma upp sama niir jaxase niir bu ko le ko digeen ñu sey mo doni tok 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 di ay baaga ñu ni kat ñu ngi ni def fo am bon way ñu waji aussi mi ngi ci mat mi ngi gënë premier ndox mi sang moy tok tok baade jek jek ba la ngi ni xiin bi mat na taw na mu rek na xam do dikki day day la yalla do def mu ni ben taw bi man rek la dakte bu ngeewuma imam jindo bu ngeewuma ñoon jaay bu ngeewuma kenn man keppala ci taw bi ma jëlon taw bi daw ba ci tool imam jindo ma nek ci imam jindo mo tool bi mu ne wa pap ibrahima jong mo mom tol bi mani wax tol bi cheikhuna moko mom mani wax tol bi boy lo moko mom mani wax tol bi ciowlay moko mani wax ma dal ni ben ndox mi la duma ko seg duma ko sel
باب ابراهيم لو بوغ لو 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 بوغ باي موني كا تاي مان بابا لا بوغ باي موني ديغ نال ياو اي لنج بوغ باي موني مان مانغو لا بوغ باي موني ديغ نال ياو لو بوغ باي موني تول لا بوغ باي موني ديغ نال ياو لو بوغ باي موني مان مات لا بوغ باي موني ديغ نال ياو لو بوغ باي موني مان ليمم لا بوغ باي موني ديغ نال ياو لو بوغ باي موني مان كان لا بوغ باي ديغ نال مو جيل بن كاو دي سيتو كو مو نيارال سا بابا يا نيارال سا مانغو نيارال سا تول نيارال سا كاني بي نيخ gasantay tank ak gassal ay ndig sirax day yak suñu jamm yalla
ولكن يجب ان يكون هناك
سما ووتو تاي امنا سي ني امنا سي نك لو ما متي نك يالا
كون كوكو نور السماوات والارض يلا موي بروم لير كون نك ليرام غوبو يالا نو سي تيبال ني سي نيتو بالليل السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا تيماتي يا تيخلاص السلام عليكم نانا لسي نانا نانا لسي بارلاي بارلاي سامبا سامبا بروم خام خام بوبو دي تينا كما بلاي واخي بايتوار لون داند يالا دكالي يالا دكالي سيدنا لي بسم Allahumma salli
Mustafa Abdul Aikare, bye, mom.